liguey rek la xam nak ndessane way senegal ba fi senegal ba amerique ndax man fekk nako atlanta mu teral ma mais man suma sañon comme que ya tax ñom ñep ñu xam mo guet ouais na rafet musuma la deg ci ben detail bama la xame ba tay musuma la deg ci ben ciow musul am vidéo bo guenné ma duggal ko statut lo wax ma duggal ko parce que dama ci gis sam bop li ngay wax yépp deug la mais suma sañon day rafet parce que sa frère la té mom tamit nit ku bax la babakar diaspora motax ma xam ko mo guet mu nek nit ku bax woma téléphone man ouais appel vidéo ama neex woma passe mako woma appel vidéo OK ma diko togn diko ya tax corona amatul parce que ka amatul instant bi yow yaay ka bi ouais mune mo lutax maneko parce que ken waxatul ka ouais. amul ka contact amul communautaire amul ka normal instant bi senegal gep mo get lañuy waxtan c'est am dok de buma tag de téma ak ndey gey té mu neex ya may dégg groupe yow sama frère nga té nit ku bax nga barké seigne touba nim la ko waxé ku ñew états-unis mu téral la ouais barké seigne fall nonu mu mélone bu ko dara changer mais bo amé dëgg bo wara wax nang ko wax ouais mom non la fekk ko ba fa mu nekk nga tok nga waxtaan ak mom dëgg bi ng ko wara wax après basta ndax man nak mënuma am lu la sut doguma la doguma la parce que mom bam ñëw Atlanta ci ay kër kilifa la ko yobbu dag la ño xamne jéxulul dara yobbu na ko kër amer fofana wallahi yobbu ko kër présentation association sénégalais bi nek fi ni ba yom ma ci ambassadeur bi nek fofu nonu bi nekkal sénégalais fofu and Atlanta gis nga modget barsou duma bayima fenn parce que nit ku bax bi ni mu doon te bayi xamanté demewul ni manam milliards ñewul bon milliards ñewugul très bien OK man gisuma kenn ay milliards xam ban milliard la gis bi nek sama poche nax suma ko jappé xolum rafet motax ma japp ko ak yermandem waye bugul ko koy wax deug soko waxe deug mom moy lol daw na la lim bëgg kay moy ya fi nek yolof yalla tek bi ngeen nek xarit ngeen nek ni d'accord grif sama xam waaw grif est-ce que milliardaire biñ ko tuddé est-ce que da ngay confirmer lolou est-ce que milliardaire gi mi wote mom né c'est un milliardaire yow mi nga xamantene xam nga ko yag nga ko xam sa rak la ñëw na Atlanta nga présenter ko ay nit ñu bari ñu bax est-ce que da ngay confirmer né mom c'est un milliardaire est-ce que da ngay confirmer lo yow mi ko xam mais man mënuma confirmer né milliardaire la mënuma ko confirmer lutax man gisuma société gisuma business gisuma store gisuma boutique xamata ki fi jugé tay muy bu ko aéroport joxané wala tay ay lampe fo zone ñu démon ce ki bi wala ñu mo dugé étage so ñu yéte la griff mom li mais man mënu ma taxaw di sédé lo xamné xam nga sénégal ya ma xam jikko sénégal yi amna ñoo xamné du ñeen tuddu té ñu ngi yor ay milliards fofu non sénégal bobu xamna fa ñoo xamné ay multi milliardaire lañ way té kenn du leen tuddu barké démb bama togué médon di tourner Bakki Serigne Fallo Mbacké kama set si yëkëti 2 millions dama jëndal crédit papa Amar ñoo moom Amar ko fa té sama la yono ay photom légui da nga ko ma solo ay tenek bulus di liggéey ndessane Amérique xamna ki ma tuddé sama doom milliardaire la ki ma tuddé sama doom fi la nekk milliardaire la donc yow gëmulo milliardaire mo geet gëmulo ko wala gisulo ko non suma la waxé né milliardaire la damaay fenn OK xam nga milliardaire yomb na ci gemmil so waxe ñu Sénégal ñu nga soxor parce que tay ben suma yëkëti won 250 millions légui wala 20 millions légui nax su la neexé jël sa téléphone ma jox la numéro nga woté def ko mail libre ñaat nit la jëndal ay Jakarta ay Astafla ay escouteur ñi daw tchak tchak Sénégal fi way tam ñu xawma billahi wallahi ta'ala
milliardaire xam moy lan fi amerique ñuko am fi way tay ñu ngi def ci keur seigne touba yi ñu ngi def ci jakkay yi ñu ngi def ci ñu wara def ñu ngi def ci hôpital yi man gis nga man may dem demay xomless yi di dimbali fi xomless yi way gis nañ ko ci koor gi aussi hein mais wuduma way ci koor gis nañ vidéo yi way kéro koor gi ba patoro patoro